التوحيد xam hadis toppatoo maanaay alquran ci ni ko doomu aadama njaayu ordinaire bu mën a xamee seet saraay yi yëpp def sa ijtihaad jaamu yàlla ndax dana tax nga am li nga bëgg mu ne ko waaw waaw gi mu ci jublu ne ko man nga mucc leen bi mu ko nee déet nag mooy di tax nga àgg ne ko ngir di ko nattu mu si dëgg daf nuy daal di fàttali loolu kon wane nañ leen dañ Tuuba xam na xalaatu ma jaxate kala te xam na fa xolam toll ak li mu bëgg a xam mu di ko jàngal tasawuf di ko wane yoonu tasawuf di ko wane itam doomu soxna yëpp tax xam ngeen ne El Hadj Omar Fouti lañ fekk mu bind fi rima xisbur rahim fii noor xisbur rajim gannaaw gi amuñu fi daanaka benn taalif boo xam ne ci tasawuf nit ku ñu la ko bind ba sëñ Tuuba moo fi nekk bind Masaalikul Jinaan ak xoqal bu faaw boobu ñu gis nag kon ci fekkee ne sëñ bi ci boppam dafay tëral yoon wi muy tëral daf koy jaarale ci zahir ak batin ndax kaamil dafay former ay kaamil mooy kan mooy man laa yusfi nuur maarifat yi noor a wari yi mooy nga xam ne zahir ak batin day daje ci moom sharia xaqiqa day daje ci moom mu xam-xamu sharia ba mat sëkk ni nga xam ne benn doomu soxna mënu koo weesu xamit xam-xamu xaqiqa mooy al ilmu laduni boo xam ne ñi dañ koy tëggoo ca lawhul mahfuz ak ci leeru yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak leeru suñu borom tabaraka wa taala ngir loolu ngir mu tëral yoon woowu mu tëral taalif ci tasawuf ndax dafa xam le ne ci biir xasida gi ne minha tabaxu fi ilmi shariati ma ilmi alxaqiqati min qabli riyadati id irtiyaadu ma al irshadi qablahuma min jalibati gurur ma shaqawati bokk na ci meloy gaa ñu baax ña ñu géeju ci xam-xamu sharia ba noppi géeju ci xam-xamu xaqiqa ndax nga dugg ci yoonu entraînement di tàggat sa bopp ngir àgg ci yàlla te fekk amale goo ñaari xam-xam yooyu mu ne loolu sababas waru la sababas trompe maanaam njuumte la sababas texee di la loolu nag mu bëggoon a mu bëggoon taalibe yi mu ràññali leen ay kuréel bi nga xam ne dañuy xam xaqiqa ak sharia bu ñu ñëwee fekk mu bindal leen ci xaqiqa lu doy mu jaaral leen ca bindal leen ci sharia lu doy mu jaaral leen ca formé leen ba nga xam ne lii wala fa wax jàng ba ne ar ñu yar la ba nga ne nër mu boole leen ñooñu mooy kuréel bi nga xam ne mooy kuréel doomu soxna yi ñëkk a agsi mu jaaral leen foofu kuréel bi ci def mu jaaral leen gannaaw ñi leefaat na leen mu jaaral ki nga xam ne leeru sharia ak leeru xaqiqa mënoon la duggandoo benn yoon ci moom ndax am na ci bu ko faat te bu toppatoo bii ba jëlee saraw ko te bii bu ñëwee lépp baax te bii mën na ñëw mu def ay prof ndool yoo xam ne yàqule mën na ko caa jaarale mu jaaral leen ci bi def mooy jaaral leen ci daara yi tarbiyee leen ba seytaane taxlikoog ñoom dugal ci ñoom jikko yu baax génne ci ñoom jikko yu bon génne ci ñoom bëgg adduna def leen seen alal muy yàlla nga xam ne moomuñu dara moomu leen lu ñu leen ne def leen ko amuñu dara lu ñu denc loo xam ne seen xel dana ca dem loo xam ne yàlla dana xëccoo seen xol ak loola la nga xam ne ku ci doon génn adduna doo sa xel du xalaat lenn loo fi bàyyi ba nga xam ne sa xol du siisu da ngay daal di dem bëgg na leer nga xam ne yàlla rek nga bëgg ndax sëriñ bi nga bëgg te sëriñ bi li tax nga bëgg ko mooy bunt bi ngay jaar ba àgg ci yàlla kon bunt bi ngay jaar ba àgg ci yàlla mooy yàlla kon li nga xam ne noonu nga bëgg yàlla noonu nga bëgg li lay àggale ci yàlla te mooy sëriñ bi mu daal di coon ci tàmbali bind tasawuf gannaaw bi nga xam ne bind na lu bari lu doy sëkk ci sharia mu bind xoqal bu kaaw xamle gaañu baax ñi yoon wi ñu daan jaar la ñu daan gànnaayoo yóbbul ba ñu daan yóbbul la ñu daan yalfandoo lamp lañu daan leerloo lañu daan gànnaayoo ka leen daan jiital ka leen daan wan yoon wi nga xam ne moo leen di wax jaar leen fii lañ laxasaay gañ daan amee yet dox ba nga xam ne moom lañ daan suppootoo ak loolu lépp nga xam ne li ci dara du ci manqué xamal leen itam naka la ñuy tàmbalee ak fu ñuy jaar mu seeni jikkoy mel fu ci nekk buñ fa tolloo ba ba ñuy àgg mu bind masaalik ba masaalik àggee la dal di bind xoqa xam ngeen ne ba mu jógee ba mu sañcee Tuubaa xam ngeen ne fu mu sañc taalibe yi dal di am ay soxna yooyee soxna seen i mbokk dal di fii ñëw ñu daal di bëgg a jaxasoo waa adduna mu daal di leen fay bàyyi dem sañc feneen koo xam ne taalibe yi dañ fay wéet ngir bu ko defee duñu gis waa adduna duñ leen wàll seen ràggi xol yi ak seen bëgg adduna gi ak seen yittewoo gi yittewoo adduna ñu wéet ci loolu muy nit koo xam ne kii dañ koo def ximiya ba nga xam ne benn jàngoro du ko dugg ñu soog koy bëgg a faj nag jox ko kàttan jox ko cawarte jox ko wér mu nga xam ne mooy loolu bi nga xam ne nag jóge na Touba ba sanc Mbàkke Baari Mbàkke Jolof wala Touba Jolof la neexee yoonu géej gi daal di taxaw booba ni ma ko waxee woon rek gis na ne loolu rek ko def
te li ko defee foofu rek la ko mën a amee kon tàmbali tasawuf mooy masalik ak fuqa waaye jeexatu tasawuf maanaam li arab yo xaatimatul mataaf fam yem mooy jaawat jaawat bi nga xam ne àgg na ba dara desiwu ko ab liggéeyam mat na ba nga xam ne desul lu dul suñu borom di ko beer li nga xam ne ak dundam mooy li nga xam ne moom la ahlu tasawuf yi tuddee iit moo di iit mooy feet daal des di feetu kenn santatu la dara nga xam ne li ñuy wax tahrir goreel nañu la ndax nekk na ci ibada bi ba nga xam ne am nga ngërëmal ibada bi mooy jaamu yàlla ñu jox la ubudiya nga nekk ci maqaama ubudiya jëf lañ ca waroon a jëf ba jeexal moom maqaama génn dugg ci maqaamam ubuda nga dem ci ba jeexal ko dugg ci nag ci xurriya génn nga abd génn nga ibada génn nga ubudatu génn nga loolu lépp ba nga xam ne léegi yaa ngi ci ñu goreel la ak koo àndal diggante boobu nag bu mu ca àggee la way jaawat xam ngeen ne jaawat bi wax naan axfaaliya sirral masuun allah xubban wala ilaha illa allah wan ne ne àgguwaay boo xam ne mëni su ko weesu la ndax ak sirrul masuun boobu muy wax ne suñu borom feeñalal na ma ko